أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله الحاسمي الخرسي وعلى آله وصحبه شور رضوان وتمكين mbokki Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi yeesal sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba xaadim rasul sallallahu alayhi wa sallam. di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen di leen nuyu bu baax ak a siyaara di leen ñaanal ngëneelu sunu boroom ak tawfiixam ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def ko ci àdduna bi yépp. ma ñëw na tey ci benn doomi naajo bu suurul xara dañ koy tudde muy doomi naajo ndax solo si mu am ak yan la mën a faj ak naka lañ koy jëfandikoo. moom doomi naajo bokk na ci grain yi ëpp solo ci mboolem grain yi, bokk na ci grain yi ëpp solo am njariñ ci yaramu doomu aadama muy nit. ni meññeet mi amee solo ñam wi, der wi, xob yi, waaye rawatina doom yi. doomam yii bu njëkk fii dañ ko daan sànni bu ko masaan jënd ca marché bu ñëwee dañ koy sànni di ko tuur ca sën ba ak fa ñu tuur waasin tuur yi. loolu lépp ak ñàkk xamoon la, waaye doom yi moom ku koy sànni jërul ngay lekk ñam wi. sallallahu alayhi wa sallam ku daan jëfandikoo naajo la ba saxaaba yi ridwanullahi alayhim ràññee ko ci ak bëggam naajo. daana ko boole tamit ak tàndarma ndax moom natiiram dafa sedd, tàndarma natiiram dafa tàng. waaw moo tax daa wax ne ut fi u xaraata haasa di burodati haasa. dinaan boole ñoom ñaar. naajo dañ ko war di lekk comme ni ñuy lekk fruit yi, di ko dagg ci palaat saa ñu koy togg. boo ko toggul baax na, soo ko toggee baax na, waaye soo ko toggul la gën a baax. soo ko dee togg tamit am na ay yoon yuñ ko mën a togge pour mën a jariñu, pour mën a faj yenn feebar yi, yenn ràgg yi. kon sallallahu alayhi wa sallam daana ko boole ak tàndarma ju tooy, ndax tàndarma noonu mu baaxee te neex dafa tàng. moo tax ku amee tàngooru yaram boo koy jëfandikoo tamit na nekk lu yam, ndax baax na baaxaay goo xam des ko ba, waaye nag boo ci lekkee lu bari mën naa yéegal sa température yaram. ci loolu sax mën naa yéegal tamit sa suukar. gëstu ko di ci wàllu xadis mën nañu fi wax boroom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee te la ko rey tàndarma ci la bokk, ndax da caa lekk lu ëpp te dara yóbbu ko lu bëgg xam-xam ak gëstu xam-xam di seet benn xadis teg boolu tàndarma guddi di lekk di wër téere yi ba mu xëyee suba nag lim jël ci tàndarma ji ëpp suukaram yéeg. tàndarma natiiram dafa tàng. moo tax sallallahu alayhi wa sallam moom dafa daan boole ak naaju dagate ko. su jëlee fii jël fee wax ne ut fi u xaraarata haasa te mooy tàndarma ji di burodati haasa te mooy naajo ji. waaye naajo boobu même doomam yi, naajo bokk na ci garab yi gën a mën a faj nit, gën a baax ci moom. dañ ko desal gannaaw nag ak ñàkk xam waloor wi, rawate nag di sànni doom yi moom sànni ko dara gën koo doon ak réer ak ñàkk xam. ndax barawaana tey wéradi yu ñuy jàmbat yoo xam ne doom yi mën na koo faj. te nag bari na tey ay garab yu ñu joxe ci hôpital yi, muy Sénégal muy Afrique muy ci réewi européen yi muy ci réewi Asie yi. hôpital yi barawaana garab yu la jox yoo xam ne doomi naajo yoo ko gën, te barawaana garab yu la jox yoo xam ne ca doomi naajo yi leen jël def ca. kon lu mat a bàyyi xel la, surtout ku yor kër yor ak njaboot war nga koo garder
ndax lim la manal benn garab bu doomu aadama mën a inventé liggéey ko bu gën doomi naajo yi ci amut. mooy garab gi yàlla njëkk a saxal ngir faj nit ci luñ xam directement sans intermédiaire. yonte yàlla Yunus ibnu Matta alayhi salaam ba ko yàlla yónnee te waa dëkk ba di ko reetaan di ko saboote ndax mbugulum yàlla mam leen doon dig ba mu génn di daw dugg ca gaal ga ak ya ca xew yépp ba gaal ga nar a suux ñu tegoo ko bant ba dal ci boppam ñu tàbbal ko ci géej ga fa saaxama wa inna Yunusa la min al mursalina is abaxa ila al fulkil mashuun fa saaxama fa kaana min al mudhadin li may wax ay aaya la du tafsiru dara aayu leer. ba ñu tegoo bant ba dal ci boppam ñu tàbbal ko ci géej ga faltaqamahu xuutu wa huwa muliimun falawlaa annahu kaana mina musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuuna. ba ko jën wa wannee mooy xers tëdd ci taatu géej gi mu dem ba yëg ne moom def na éeréel ndax wartoon a daw reetaani nit ñi wala saboote yi warut tax mu daw. yàlla ci dogalam jën wa wann ko ba mu yëgee lool nag xam ne def na lu mu war a def ci diggante boroomam mu sàbbal sunu boroom wan ne moo tooñ. jën wa ñëw ba ca tafeesu géej ga mu gëq ko mu génn nag waaye feebar gisul kenn ku koy xeetal ndax ci àll la kenn nekku fa mi ngi wéradi comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ne sax ma nga sol abbaaya bu am ay rëdd. fii taxayulaati yi nit ni mu imaginer dara day dem ba di ko gis loolu yonente yi dañ koy def. bi mu fàttalu histoire bi ni mu ko teewloo dafa dem ba gis Yonent Yàlla Yunus ni mu tëdde woon ak abbaay bu am rëdd bi mu soloon mu feebar lu ci suñu borom teg fa nabasnaahu bil xaraa'i wa huwa shaqiimun ñu ngi ko dañu gëq ko mu tëdd ci àll bi feebar kenn nekku fa wa anbatnaa alayhi sajaratan min yaqtiinin wa anbatnaa alayhi sajaratan min yaqtiinin sunu borom ne ba mu feebaree ma saxal fa garabu naajo min yaqtiinin surtout suñu naajo bii nun suñu naajo bii ñu am fii ci Sénégal ak doomam yi yàlla ne ma saxal fa garabu naajo mu di ko keral ak di ko soril weñ yi mu man caa lekk man caa faju daal di wér. kon mooy premier médecin bu yàlla wàcc fii pour mu faj doomu aadama. te moo ne yi may wax yëpp ay aaya yu leer dañ koy jàng. ñëwuma sax ci wàllu science li ci science découvrir loolu moom ñëwuma ci dafa yaatu ba ëpp. gëstu yiñ ci def yëpp ci naajo rawat na doomam yi yooyu xajul sax ci wenn waxtaan xajul ci ñaari waxtaan ndax bari dafa bari ba ëpp. waaye aaya yi ñëw fi yàlla jaar Yonent Yàlla Yunus ba nim ko saxale garabu naajo gàncax gi ngir mu da ca lekk ndax fa nabasnaahu bil xaraa'i wa huwa shaqiimun mu nekk ca àll ba gisul kenn gisu ko amul lenn lu koy wéttale te mi ngi feebar te yàllaa ko yónni sunu borom saxal garab gàncax bu tudd naajo ngir mu mën caa faju. ñu bari duñ ko lekk ci ay ndab te njariñ yi ci nekk jëm ci yaram doomu aadama kenn mënu la wax nu mu toll. waaw man bat naa alayhi kooku mu baa sara la sans intermédiaire garab daal di saxar màgg muy naajo mi yàq tiinin. moo tax njariñul naajo li comme sallallahu alayhi wa sallam daana ko dénkaane bu ngeen demee ci Sahihul Bukhari yi daana wax Aysatu ne ko sayyidatuna Aysa bu ngeen di toggati na naajo ji bari aksiru fiha addibaa'u na naajo ji bari bu ngeen di togg. doomam yii nag ñi amee jafe-jafe guwaatar mooy jafe-jafe baat yii guwaatar yii ak lépp lu aju ci feebaru baat lu ko ci gën bariwul te moom yëy rek xëy ngëpp ci am ngëpp nga yëy ko danga amee asma danga amee jafe-jafe baat wax ju leerul danga amee feebar ku bañ feebar guwaatar dee ko lekk
dee ko jëfandikoo parce que li ci nekk ci ay maxaadin ay mineral kenn xamu nu mu toll li ci nekk ci ay ferñeent bi maana ay vitaminaat kenn xamu nu mu toll te yëpp dafa arrangé yaram bokk na ci yi gën a mën a faj prostate ñi amee prostate doomam yi képp mooy photo bi mu affiché sa doom yii moom ngay ngëb sa loxo nii ba mu ngëb nga sotti ci kaas baxal ndox sotti ci bàyyi ko 15 minutes 10 minutes ba 15 minutes nga jël sa ko dugg dem def ca bu fekkee amoo jabet waaw soo amee jabet wutal kuddu diwu olive sotti ca nga yëngal naan def ko suba def ko ngoon bu fekkee da nga amee prostate bu dee da nga amee xol buy metti bu dee da nga amee problème mu foie te mooy res feebaru res yooyu day baax ci yow surtout buy metti bu dee da nga amee wextan wuy fuddu boo lekkee sa xel mi di teey wala mu yeex a rees wextan wi amutul doole loolu am na yu bari yu koy waral bu dee wextan wi mën na boo amee ay xeer mën naa tax nit ki bu lekkee du gaaw a rees mën naa tax nit ki xelam mi di wëlbatiku lu bari mën naa tax yeneen ak yeneen mën naa tax deret ju baaxul sax di génn ci moom bu wextan wi amee ay xeer boo ko dee jëfandikoo ci noonu nag day seeyal xeer yooyu waaye du ci yem dana seeyal xeer yi nga xam ne ñooy nekk ci réunion maanaam rénal yi comme kilaa yi ñaari sëb yooyu ci nekk ndigul doomu aadama tey segg deret ji fanweeri yoon ak juróom te nit ki du ko yëg ñu nekk xudwu yatay ni maa i yatay ni di aajowoo ndox bokk ci xéewal yi gën a rëy ci yàlla defal nit mu di ko raxas fanweeri yoon ak juróom ci bis te doo ko yëg te boo amee feebaru jalis boo demee raxas bi ñu ko raxas benn yoon rek wala ñaari yoon ci semaine bi wala ñetti yoon da nga xaw a dee ndax mettit te bët bu set boo amul jafe-jafe maanaam kilaa yooyu danañu raxas deret ji fanweeri yoon ak juróom 35 fois te doo ko yëg loolu minnatullaahi la bu jëm ci jaam bi maanaam xéewalam ko yàlla defal kon nit li mën a sant yàlla lu kenn xamu nu mu toll wa in ta'udu nihmatallahi laa tuhsuha cër bu nekk ci doomu aadama nit ki war naa xëy di ci sant yàlla ba jant so ndax su ko bëggoon a jënd wala su paanoon mu bëgg koo defar xoolal lim ciy jànkuwanteel xeeti feebar yooyu xoolal ñi ko am li ñuy daj ngir mën a faju yàlla defal la ko mu wér doo yëg dara kon liñ mën a sant yàlla kenn xamu nu mu toll ñu bari na ci nit ñi bu ñu amee xaalis rek dañu sant te fekk na déedéet yëgoo xol buy metti yëgoo res wuy metti yëgoo wextan wuy metti yëgoo kilaa yuy metti te yi bu ci nekk jar na sant yàlla ba faatu ndax yàlla dara forcé wu ko ci mu defal la ko dara forcé wu ko ci mu defal war fa nga ne ci jàmm mais seetal loo xam ne sa deret dana ko raxas bis bi 35 fois te doo yëg dara te ñi amee feebar bi nekk hôpital ñu leen di raxasal deret xoolal li ñuy daj ngir kilaa yi mën a te kilaa yi leen rek la pour mën a segg li baaxu ci yaram yi mën a ak saw mi mën a génn bu ko seggul nag loolu day dem ci yaram wi ngay yëg mettit woo xam ne kenn mënula ko misaal kon ñaari cër yooyu li ñu tuuti seen fonction ci yaram doomu aadama jar na sant yàlla ba faatu ngir sant ko ci lool rek yëmu ci nag cër yëpp noonu la kon nga jël doomi naajo ngëpp ci sa loxo ba mu fees nga sotti ci kaas baxal ndox sotti ci ba mu fees nga ub ko 10 minutes ba 15 minutes nga xend ko ba mu set nga jël kuddu gu lem mbaa kuddu diw olive def ca loolu day faj prostate day raxas tiwoo yi nga xam ne ci la saw mi di jaar di génn day raxas naq bi ba mu set bokk na ca day raxas xeer yi nga xam ñoo nekk ci kilaa yi te noonu la baaxee ci ku amee xol buy metti noonu la baaxee ci ku amee jafe-jafe ci wàllu res noonu la baaxee tamit ci wàllu cerveau kim ko bokk na ci tamit nga ngëpp ci am ngëpp xëy yéey ko lu ko gën cim xel bariwut day daggi am xel day dindi liy waral naag lu ko gën ci xel moom doomi naajo bariwut wala boog mën xam ma ko ci mbooleem gàncax yi yim xaw a tollool daal mooy lu mel ni Liban Dakar moom la xaw a tollool ci wet googu wala lu mel ni
daakaande ay weraj yooyu moom ay gàncax la yoo xam ne dañoo baax ci xel. wala lu mel ni ndaamaraas wala lu mel ni lawsu te mooy amande wala lu mel ni koko bii yooyu ni ñu mel cim xel dañ te spécial ñoom yàlla da leen daa defal jagle ñoom gàncax yooyu looloo ko tax a jug tamit bokk na ci. kon nga xëy ngëpp ci am ngëpp yéey ko lu baax cim xel la, lu baax ci ay yax la, lu baax ci ay sadid la. waaye rawatina nag ñi am ay saan, kon boo amee xele mu amee saan boo xëyee jëlal juróom-ñaari doomi naajo jox ko mu yëy léegi mu taxale kook saan. te nag garabi tubaab yi ñu liggéey di ko jox ñu naan day faj saan dangay naan ba sonn dong su saan yi fuddoo mu tëral leen ñu ne tekk soo bàyyee mu ñëwaat. garab yi ci gën a baax te docteur yi di ko joxe ne day faj saan nga koy naan par 15 jours doomi naajo yi leen comp def ca te taxul mu rey saan. kon demmi naajo bi nga comme am nga ko yow grain bi yàlla bind ko saxal ko mu màgg amul benn produit chimique bu ci nekk, maanaam amul benn posen, moo gën a gaaw. loolu jërut dem ci docteur. moo tax yëpp mag ñi dañ ko doon fàggandiku, moo tax gis nga leen ñoom ñu ko amoon di ko jëfandikoo ni ñu doon dunde ñoom ak seeni soxna ak seeni njaboot ci wér ci faj tawat yëpp ñun amuñ ko, ndax nun dañoo topp la neen bàyyi cosaan li. te lii ay doomi naajo la, xale bu koy yëy day rey ay saan, da leen di rey éliminer leen. waaw te itam noonu la baaxee ci suukar ñi amee jabet nga di ko yëy nii rek lu baax ci suukar la. waaw ngëb ci am ngëb yëy dana defar ay sadit, dana defar ay yax, surtout ci wàllu calcium xam day sàmm yax yi. te noonu la néew sodium nag, ndax sodium baax na lool mais bu ëppee ci aw yaram day yàq ay yax. waaw mën na indi sax panne organe yi. moo tax bépp ñam bu bari sodium boo ci jëfandikoo tuuti doy na ci, lu yam doy na ci. ñam bu am calcium moo ëpp solo bu bari sodium. sodium baax na mais lu yam, parce que moom mooy xorom rek, bu ëppee baaxul. te moom doomi naajo yi dafa bari calcium, bari ay vitamine, mboolem xeeti vitamine yi ñuy wax tey am na ci. danga ci fekk vitamine A, vitamine B, ba sax ay B6, B9 ba B12 yépp ci doomam yi. fii nag noonu dañ ko daan sànni ma wax ci ginnaaw, léegi lañ ko tàmbalee sax di ko yitte, waaye mu njëkk kenn daw ko soxla. dañ daan jël lu bari ci li ñuy jëfandikoo ci garabi Sénégal yi dañuy jël la gën a baax sànni ko, téye la ci des jàpp ñoo ci nekk. da ngay gis sax kuy lekk mango di sànni der yi, gis kuy lekk orange sànni xott yi, gis yëpp lekk sump sànni xott yi. kenn mënu la koo wax sax. waaw li ñuy lekk fii yëpp ciy garab la ñuy sànni, maanaam ñam wu ëpp ko njariñ ci nit. te sax léeg-léeg nga fekk loo xam ne xott waa ëpp njariñ. waaw rawat na nag ay doom yi ñuy sànni yëpp lu ñam wa man doom yi mën na ñaaram te dañ koy sànni noonu. fii rek la, fii boo génnee fi kenn du sànni xott, kenn du sànni doom. waaw lu ko waral mooy ñàkk a jëfandikoo xam-xam ak ñàkk a xam la muy jariñ. doomi naajo yii ñiy gaaw a fàtte nañ koy jëfandikoo. doomi naajo yii garab yi gën a baax ci àddina jëm ci wàllu xel tey doomi naajo yi dañ ko ciy boole. waaw doomam yii li ma ko waxee sànq rek di ko yëy noonu rek doo am jafe-jafe guwaatar bu yëngu déedéet, jafe-jafe boli ba ngay wàcc ci biir, te lu simple la. waaw nga am ko yow mu nekk naturel, yàlla mi la bind saxal ko fi, nga bàyyi ko fi dem wuti garab gu nit defar def ca posen. xanaa xamoo chimique defuñu ko woon pour mu war a dem ci lu ñu lekk muy dugg ci biir. chimique warta dugg ci biir, mën na faj nag kaw der ak yeneen. te sax bu dee chimique bu naturel waxuma bii tubaab bi defar, ndax sëñ xiyaan mi ko créé woon, abool xiyaan, maanaam ibnu xiyaan mi ko créé woon, nga xam ne moo nekkoon, moom lañ tuddee, moom la européens yi américains yi di wooyee abool kimia.
mooy baayu chimiste alkimia nga xam ne ci lañ lépp lu ñu liggéey ñu ngi ko ci def ñoom ni ñu koy liggéeyee moom daawu ko liggéeyee noona te moom ci lañ ko jëlee ndax ngànnaay yi ñu liggéey sax dañ ko ciy def ndax posen du dugg wëta dugg ci nit lépp ñàkk xam-xam la nga am feebar ñu dem piqûre la posen ngir mun ñu ne posen bi rey feebar boobu waaw d'accord mais lam fay ba nag ñi amee cancer tey ci àdduna xoolal chimie bi ñu leen di faje ni mu leen di def xoolal yéen leen mën a juralaat te mën nga koo faj ci gàncax naturel te mu problème yàlla moo bind àdduna tëral ko wax nit ñi ne leen nii laa ko bindee lii tax ma def ko boo jàngee suratul rahman sunu borom dafay wax ne bi mu tudd maanaam sunu borom saa booy kañu rek nit la bëgg mu xam lim am lu mu doon ak buur bi mu am te ku bind kan la arrahman alama alquran xalaqal insaan alamahul bayaan shamsu wal xamari bi xosbaan wa najmi wa sajaru yasjudaan wa shama rafaha wa wadahal misaan ala tadxa fil misaan wa aqimul wasna bil qist wala tuxsirul misaan ba noppi nag daal di door wax nag lim def pour nit wal arda wa wadahaha lil anaami suuf si dama leen ko fay defal pour yéen ma tëral ko yaatal ko ba ngeen xacc waaye yéemu ci de waaw wal arda wa wadahaha lil anaam fiha fakihatun wa naxlu saatul akmaam waaw wa naq def fi ay gàncax pour yéen wal xabbu sol xasfi wa rayhaan wal xabbu sol xasfi wa rayhaan xeeti pepp yëpp ak seeni façon xeeti sëb yëpp ak seeni façon xeeti lépp luy muuru di dugg ci dara di ñor ñu di ko xolli yàlla ne ma def ko pour lan yéen ngeen di ko dunde di ko fajoo ñun ñu ne ko fi wàcc nag ba noppi nag yemuñ ci wàcc ko fi waaye dañ koy tuddee wolof yi naan garabi wolof waaw seet loolu kole nit ñi ci loolu yàlla moom ne moo ko fi def pour yéen mais ñun dañ koy kole tubaab yu ñuul ñoo koy kolee loolu naan garabi wolof garabi la ko maam dangaa mën a dem menn réew moo fekkul garab yi yàlla saxal wala gàncax yi kañ la ko wolof moom pour nit ñëpp la garab yi ñoo fi jiitu aadama alayhi salaam te bi aadamay wàcc fii sunu moom la koy wàccee ak xam-xam ak turi xam-xam yépp lu ci nekk mu ne ko commencé fii waaw wa allamal aadama al asmaa kullaha summa aradahum alal malaa'ikati malaaka yi sax xamuñ ko woon doomu aadama bu toppee xam-xam mooy raw malaayika suuf si mu xam ne dañoo war a róoj dañoo war a faraasu mu tooy ñu ji gerte gàncax yépp sax mu xam jumtukaay yépp kooku ci aadama ilham la ko xamee ku dul aadama danga koy jàng mais aadama bi mu wàcc dafa complété ndax fekk na yàlla tëral suuf si wa qaddara fiha aqwaataha mooy yépp suñu borom def ko fi mu disponible maanaam mu jàppandi ba nit ñi mën koo jariñoo ñu ne la garabi wolof xob reen sunguf yëpp ñu ne garab da boo demee amee da nga fa fekk garab xob reen sunguf boo demee France doo ko fekk boo demee Mongolia bi réewu arab yi da nga ko fekk réewu Asie da nga ko fekk ñëpp ay garab sax ndax ñun garab yi amoon yëpp li ci ëpp tubaab yi rey nañ ko door a dem garab boo seen Arabie Saoudite wala nga seen ko Inde wala Chine amoon na fii Sénégal tubaab yi ñoo ko éliminé ngir bañu jariñoo ko defal ñu ay garab yoo xam ne soo amee njariñ tamit xam-xamay tax nga mën koo jariñoo waaye amul meññeet moo mën a lekk mu nekk ay mbir yoo xam ne kenn mënu caa xuus lu bari sax ndax tooñ gi ci wet googu dafa ëpp suñ dex yéen amoon fépp tubaab bi sëkk ko door a dem yàq surtout bawal gii nag lépp tubaab yi yàq nañ ko te lii lañ xamoon waaw Sénégal Afrique gii Australie yépp benn suuf la woon ba ci Inde benn suuf la woon lu ci tàqale ko rek doxeenu àdduna bu yàgg moo ko indi moo tax garab boo fa gis moo fee yam
garab boo fekk Sénégal wala ci Afrique mën nga koo fekk Inde mën nga koo fekk Chine mën nga koo fekk Arabie Saoudite ci réewi naar yëpp réewi golf yi ñoo bokk. xam ngeen li saxal tàndarma fii du dara mais li ko saxal Europe du ay caaxaan. suuf soosu benn la yàgg doxu suuf si àdduna yàggum yàgg moo leen teqale continent day dem ba yàgg mu mën a tareet xar ndox dox seen diggante mu nekk ñaari continent loolu rek indi lii mais bu njëkk àdduna bi ci ginnaaw ñaari contrat rek ñaari continent rek la woon ñaari continent rek la woon. Banjia Laurasia amul baneen li def lim dem ba def ko juróom bàgg ci juróom-ñaar xaaral suuf si rek koy indi ñu taqali ko waaye lu jotuwul suuf yi nekk benn. kon garab sunu borom moo ko prévoir teg ko fi xam nga garab yu am ba am tubaab yi ñoo am nañ ay garab bu mu ne tubaab yi mooy képp ku nekkul nit ku ñuul mbaa nit ku làkk arab ñoom am nañ seeni garab ndax ñoo ko defar. ñoom aspirine ñoom Newakirin sero yi pikiir yi moom ay garab tubaab la mais wolof moom amul garab yi ñu koy moo ñëpp ko bokk te yooyu mooy garab naturel yi nga xam ne amut lor yàllaa ko fi wàcc. li am solo mooy xam-xam bi nga war a mën a xam ba mën koo jëfandikoo ba garab gu ne nga xam la muy faj garab gu ne nga xam la muy jariñ garab gu ne nan lañ ko war a jëfandikoo ban limite lañ ci war a jël liñ ci war a jël fan la war a yam ñu koy tudde kante nga xam ko mais garab yi ñëpp ko bokk. tawat yi am Sénégal tey bañ naan garabi wolof boo demee France moom nga fay fekk boo demee Amérique moom nga fay fekk te fa lay gën a bare sax te ñoom moo ne duñ naan xob direct wala sunguf direct. lu Sénégal am ci feebaru jalis boo demee France fekk fa lu ko fukk boo demee Amérique fekk ko fa boo demee réew moo dem fekk ko fa. te tubaab yi tàmbalee yeewu sax ñi ngi tàmbalee daw jëm ci wàllu gàncax yi xam nañ ne mooy solution bi mais yii garab yi ñu tudd garab tubaab pour économie rek la woon économie ci yaramu nit ñi di la jox ngay naan loo xam ne du la faj dalay dànk ngay naan posen suba ngoon te doo wér kenn mënu fee indi benn feebar tey bu tubaab yi mën a faj nga wér dellu ñu fajal ko ci garab amut ban feebar. bu dee feebaru rein ñoom liñ ci man mooy sensé cër bi mais garab gooy naan gu tubaab mu wéral rein bi amut loolu ci garab yii la am gàncax naturel. nga am feebaru xol ñu jël ay garab di la ko jox ba xol bi wér dellu di liggéey nam doon liggéey di dox nam doon doxi amut dan la koy dànkal loolu ci garab cosaan yi la am. nga am feebaru res amul garab gu la tubaab yi jox nga di ko naan ba sa res dellu te na meloon amut te sax même sans rien yooyu sax am na erreur bu ci am mooy dootul nekk naturel comme nam nekk woon teewul mu am problème moo tax ne nag def jalis waaw. léegi feebaru tension amul benn garab bu tubaab yi di liggéey muy européens yi muy américains yi muy indiens yi muy chinois yi muy ku ne ku garab bu koy faj tension. jabet amul garab bu ko tubaab di liggéey bu mu lay naan wala bu mu lay piir nga def ko sa jabet wér. colon bii amul benn garab tubaab bu koy faj bu koy dànk lañ am. prostate mënuñ ci lu dul opéré te opéré bi garanti wut mën naa ñëwaat garab gooy naan sa prostate wér amut. feebaru yuur la même chose noonu. feebar yi gën a neex a faj ci àddina te mooy lu mel ni ay estomac ulcère gastrique yii amul benn garab tubaab booy naan mu wér danga koy dànk. yii yëpp nag ci garab yi cosaan ngay fekk garab gu koy faj ba mu dellu ci na ko yàlla binde woon wala mu wér sans gàncax sans garab loolu tamit am na. tawat dina wér sans gàncax kon wér yi yëpp da ngay gis ne soo bëggee mu wér da ngay dellu ci garab gàncax te loolu mooy li yonente bi jàngale woon. amul benn feebar bu yàlla indi ci àddina bu lu dul ne indi na garab gu koy faj ñun ñoo ko focc te fii tey mën ngaa lim feebar yu bari ñu naan kenn mënu ko faj am na feebar bu nee dalaa dal yóbbu saw fit yu bari am na feebar tey yu nu siiwal ay feebar ay jàngoro yoo xam ne boo demee hôpital bu nee moo la dal rek yow saw fit ërëcc na nga tàmbalee feebar te fekk feebaroo woon. bokk na ci bi gën a siiw muy wàllu feebaru res yi ñuy wax hépatite yi ñuy wax hépatite yii
boo demee ñu naan la virus bi day nelaw nga daal di tiit nag ñu tàmmee laa defal traitement nag di la jox posan ngay naan virus bi yow nga dee lii rek la. doomu aadama ñaata virus mooy nelaw ci yaramam kenn waru koo yee te li gën a gaaw a yee virus mooy posan. virus kay ci lépp la am appareil yi ay virus la. nit li koy doxal tànk yi ak loxo yi ak bët yi xef ak nopp yi dégg lépp virus la te am na ci virus yoo xam ne noonu la ko yàlla bind muy nelaw. bomb yi ñuy liggéey ay virus la mais day nelaw boo ko dóoree nag loolu mooy éclater virus bi nga dem ñu ne la yow am nga virus peut-être bi mais day nelaw waaw luy nelaw kay lu ci jaree léegi nga tiit na yow jàpp na sa dina tukki na ndax li leen si woon mooy kenn mënu koo faj kay virus boobu noonu la ko yàlla bind muy nelaw amul ku ko amul mbindeef muy dund amut lenn wa in min say in amul lenn lu amul virus yuy nelaw du ci nit ñi du ci rab yi du ci garab yi du ci ndegment yi du ci lenn malaayika yi sax ay virus lañ noonu leen yàlla bindee waaw. léegi seetal ni ñu ko siiwale léegi bu nee sa virus day nelaw nag léegi tàmbali def traitement nag jox la 3 weer juróom benn weer di la jox seen garab yi ngay naan virus bi xëy na tëf yeewu lekk sa rees yi ba mu jeex yaa ko teg sa bopp. yii yu bari la ñaata nit lañ ci rey te li ñëpp d'accord ci xam-xam li gën a mën a gaaw a éliminer doomu aadama mooy tiit ak jàq ak ragal. li gën a mën gaaw a def feebar ci nit mooy yooyu léeg-léeg nga wax ni ko am nga feebar sàngam fi du ne tëf organe yëpp sensé système yaram bi mu tàmbalee tiit feebar yëpp song ko. li ëpp ci hôpital yi garab tubaab bi économie dong la ñoo la gën a xam ne faju dara. danañ wut nag ay tubaab yu ñuul toog ci rajo yi télé yi samp leen ñuy gën a perturber nit ñi ci yoo xam ne leneen ñoom du dëgg xaalis doo nga leen fa ba ñu naan la bul naan xob sàngam ak ren sàngam ak loolu man xam-xam la te ñooñu da wax tey ñooy docteur yi loolu ñoom lañ tudd ay docteur kon moo xam ne réew mi demagut. bu dee Sénégal garab yi fi nekk yàlla saxal ko fi mënut a faj nit ñi mun leen a dundal Sénégal demagul. problème bi day gën a surchargé ci loolu gàncax yi fi nekk yépp ñu ne mënta faj nit ñi la mën a faj nit ñi mooy la tubaab yi liggéey di ay doom te benn xeetu garab buy nekk ci pharmacie wala hôpital buñ liggéey men xëyri màdd amut sans matière garab bu ne am na fu mu jógee yii ci xotti biteel yi yii ci xobi nexmaaya yii ci xobi dànq ya yii ci xobi daqaar ya dégg nga yii ba mu jeex benn garab bu doomu aadama mën a créer te jëlewu ko ci garab gu yàlla saxal ba noppi wala ndundat bu yàlla saxal ba noppi amul. ñu ne la kon nag yooyu moom fajut waaye ya ñu defaree ci yooye nee na moo lay faj te fajut te kenn du ko dénoncé dañuy bàyyi noonu nit ñi di gën a dee rek lu hôpital yi gën a bari médecins yi gën a bari tawat yi gën a yokk te kenn du ko mën a faj kenn mënu fee jële feebar ci hôpital yi. te li ñuy dépassé ci hôpital yi bu ñu ko dépassé woon te garab yi cosaan yi nit ñi wér dem doxi ndax loolu fi nekkoon hôpital yi yëgut dañ leen koo jàngal tubaab bi sax ñoom sosuñu ko dañ ko fee fekk waaw dañ ko fee fekk ñoom Ibnu Hibaan ñoom Adnaan ñoom Muhammad al Pir Abu Rayhana ñoom Farabi ñoo jàngal tubaab yi hôpital mais tubaab yi bu njëkk ku mas a feebar dañ lay lakk amuñ ci woon pexe léegi lañ ñemee wax ci faj rek. mais ba adduna di am solution ci feebar yi mooy bi ñuy jëfandikoo garab naturel yow nga am ko ñun Sénégal fii am nañ rat am nañ ngeer am nañ sump am nañ aloom am nañ déem am nañ dànq am nañ nixma am nañ óol am nañ kel am nañ rat am nañ sexaw am nañ orange am nañ xeeti mandari yi yépp bi gën ci suñ suuf am nañ mango am nañ yépp am yeneeni gàncax yun am yoo xam ne dafa spécial lu mel ni mbar boofu lu mel ni saab-saab lu mel ni lay dóor yooyu garab nit daa mën a créer ci àdduna garab gu ko gën dañ ko fee ba buñ ko fi bàyyee nag waatal naa leen ci yàlla ne àdduna kenn mënta indi solution ci loolu garab yi kenn mënu fee jële feebar yi wala jàngoro yi
ba bàyyi fi garab yi day yàgg rek. feebar bu ñu la wax ren Sénégal bu déwénee nga fekk muy fukk. lu hôpital yi bees ak lu mu bëri médecins yi lu ñu xereñ ak lu ñu bari mënuñoo am solution en tant que ñi ngi bàyyi garab yi fii di jëfandikoo garab yi ñuy créé ci ay machine. lu àdduna yàgg nag laa wax du Sénégal du Afrique du Europe du Amérique du Asie solution mënta am ci dundu nit ñi ñu wér ndax fii li ñu njëkk a yàqal ñun lekk gu baax feex ba jox ñu lekk yoo xam ne yépp inventé la créé lekk yuñ togg diw rek bàyyi yuñ togg machine ngay lekk yi dem rek sa organe yaram yi di yàqu te solution amu ci. ñu wut nag ay tubaab wala ay nit ñu ñuul ñuy tubaab la teg leen ci hôpital yi teg leen ci rajo yi ak ci télé yi ñuy wax nit ñi yoo xamee du benn xam-xam. boo delloo ci téere xam-xam yépp mu xaatul kutub yi jàngal wàllu garab gàncax yépp waxuñ li tubaab yi di wax wala lii tubaab yi ñuul yi di wax. te ñooñu la naan ñooy faj ñu naan la sunguf yi ak nangam ñoo yàq reen nit ñi loolu néew xam-xam ku mel noonu nan lañ ko mën a tege ci barab koo dem ba nga xam ne yow xàmmewoo sax cër buy reesal ak cër bu dul reesal sunguf wala xob wala reen fan lay jaar ba dugg ci reen nit fan. wenn ñam wuy àgg ci reen amut deret dafay dem cër yi reesal ñaar rek la butit mbàq ñoom ñooy reesal suñu fay bàyyikoo lépp lu war dem ci yaram yi deret lay doon lu war a génn jaar ci cabinet ba génn. reen doo lekk aw ñam mukk mu jawali fa ñam boo ko lekkee ci mbàq gi la jëm mbàq gi modd ko jox ko butit yi togg waxtaan yi suy ko mu soppandiku ñaar yooyu togg ko def ko deret mu jaare ci reswa gàdd ci lim ci mën a gàdd yépp mu jaare ci pancréas mu segg suukar si lim ci mën a segg mu daroo dem ca rein ya mu segg li war a nekk saw taq-taq yooyu newoon ci deret ji saw maag yépp mu génn ko. xanaa bu sunguf dee fatt rein ceeb ak cere waxi noppi nit ñi dañ leen di wax loo xam ne sax boo dawalee sa xel tuuti rek xanaa kon aspirine yi ñuy jox nit ñi ak niwaakirin yi ak doom yi faj boppi metti yëpp ay sunguf la te dañ koy naan de mu dugg seen biir. te li ëpp luy joxe feebaru jalis rein yu paan ci wàllu garab mooy garabi tubaab yi ñuy naan te kenn ñi mu ko wax. li ëpp rein moom li ëpp ci jafe-jafeem ñaar la ngay jël suukar su bari mbaa ngay jël xorom su bari. boo jël suukar su bari nag pancréas bi moom bu ci seggee li mën a segg bu ko mënta segg da koy bàyyi mu jàll ci deret ji. loolu bu ñëwee mooy waral nga amee tension boobu bokk na ci li gën a gaawal paanal organe yooyu. wala nga jël xorom su bari mu ëpp mu dem ci deret ji su demee paanal rein yooyu. waaye su musu ñëw dem ci rein yooyu kooku amul. xob buy ñëw dem foofu amul. ku munta xàmmee ne cër buy reesal ak cër buy segg ak cër buy raxas ak cër buy denc ñu ne la yaay docteur bi da ngay faj la nga rey day bari. bu docteur yi defoon greffe déggi wàññi ko hôpital yi bu ñu leen wàññee déggi wàññi ko. doomu aadama gàncax a koy dundal wal arda wadaha lil anami fiha fakihatun wa naxlu saatul akmam. waaw wala xabasul xasr wa rayhaanu fa bi ay alaa'i rabbikumaa tukazzibaan am na faneen fu ko yàlla wax fu gën a leer foofu. waaw dama ci sóoratu naashihaat suñu borom lu mu wax. waaw wal arda ba'da saalika dahaaha axraja minha maaha wa marhaaha wal jibaala arsaaha mataaxan lakum jeena wali an amikum. yàlla bindu suuf si def fi gàncax def fi ndox mu ne pour lan pour yéen ak seeni jur. waaw feebar boo fi tudd tey rek man nga ne garab sàngam moo koy faj te feebar boo fi indi li koy faj ci ay gàncax ëpp nañ téeméer ndax nature yi bokkunu fi nit ñi fi ñu dëkke bokkunu température yi bokkun dara loolu moo tax gàncax yooyu wuute. te ñun bu dee nun dañoo am garab yi gën di ma ko wax ñu Sénégal fii gàncax dañoo am ay gàncax yoo xamee ne kenn fekkuñu ci. feebar boo fi tudd rek gàncax gi koy faj mi ngi ci réew mi ñu bàyyi ko fi dem di jëfandikoo ay piqûre jëfandikoo ay samprakool jëfandikoo ay doom doo wér feebar bi gën a bari dee gi gën a bari
te nag solution du ci am nag nañ tabax réew mépp junniy hôpital ci dëkk bu ne bu fa amoon hôpital bu ne am junniy médecin garab yépp di ay magasin loolu mënut a faj nit ñi. nit gàncax a koy dundal li nga xam ne dara mënut a wutu dund gi gën ci moom saa nit sa ci misaal rek saa soo fi bàyyee dund naturel bii dem di dunde lu ñu defar ni nga xam ne doo wér noonu la mel waaw bi fi xale yi bàyyee dànq bàyyi fi déem bàyyi fi óol bàyyi fi sump dem ci tàngal yi ak crème yi ñuy wax ak chips yi ñuy wax feebar yi gën a bare rek ñi nga xamee ne àdduna du yàgg ba sump tàngal man ko wecc wala chips man ko wecc dànq àdduna du yàgg ba ab benn dànq boo dajale woon mbooleem koreket yi ci àdduna bi yëpp benn dànqaa leen gën ndax koreket yi jëriñu dara sukur suba dong la lay jox ak feebar gaaw a dee dànq nag dalay faj nga lekk mu raxas sa deret raxas sa ndoxum siiti raxas say kurabët raxas sa yeneen bañ fi bàyyee dànq ni nga xamee ne dànq koreket mënu ko wuutu noonu la nga xamee ne garabi cosaan yii garabi tubaab mënu ko fee wuutu tubaab yi dañoo yëgul ci faj waaw duñ ci ayancé de ñun Sénégal ñoo jàngul rek waaw mais juróomi téeméer ci ginnaaw benn tubaab bu ñemee faj nit amut léegi la rek te luñ fa fax rek dañ koo créer fii mun ñu fee tudd dara luñ fi jàngaliwut waaw pikiir tubaab yi créer wuñ ko dañ leen koo jàngal opéré dañ leen koo jàngal yii ma fa wax yëpp doora gi maanaam faj nit def ko loo xam ne dosage moom day tax du yëg li nga koy faj dañ leen koo jàngal mi ngi ci téere yi ummahatul kutub bi lu ëpp junniy at mi ngi fi léegi nag posen bi lañ ci duggal mu gën a bari muy rey mu yàq dunu nit ñi rek xam naa foofu moom mun ma ci li ma ci moo ci de wax fii ba suba du jeex waaye nit mooy yar ak wér gi yaramam yàlla du la bind ba nopp ne la defal naa la ci suuf si jumtukaay yëpp yi la war a dundal yi la war a faj nga ba ko fi dem topp la neen lu sa moroom doomu aadama def yàpp mën nga caa wéree doo wér nit moo yor dund boppam ku la gën a mën a wér nag mooy ki jëfandikoo dund gu naturel ak gàncax gu naturel waaw tawat yi ñu wax yëpp ci ginnaaw dara sa raar nga ko doon dégg ndax la dund gi dafa baax mais ñu yàq dund gépp indi ñu ay lekkukaay indi ñu lu nekk ay togg diw kañ lañ dem ba xool fot bi ñu jàngal ci togg rek nga xam ne tey Sénégal gépp ci lañ adapté wu muy togg ceeb buñ ko jëloon tey ceeb diw du ko togg ndox a koy togg bokk na ci éril bi gën a sax ci togg Sénégal mooy togg def diw jël diw def ci cin te ñun ñëpp tey moom la ñuy def sansal rosi togg ci ceeb maara day taali loolu du xam-xam ceeb ndox a koy togg sama sang bu tedd ba radiyallahu taala anhu Cheikh Saalihu daana wax ne maa ngi koy fàttaliku bu baax ki njëkk tey ceeb bayra dong la am waaye ceeb kenn waru ko tey sax buñ ko seetee waaw lam doon jàngal ba tey day wér ci wàllu cere ci wàllu yëpp waaw dana ceeb ndox a koy togg moo tax boo demee ci téere yi jàngale faj dan lay xamal ne ceeb bokk na ci li gën a mën a maye nit gis na tubaab yi bi ñu bëggee ñu wéree di noonu du problème mu ceeb bi de du problème dañoo indi ceeb ba pare indi fi toggin wu baaxut mais ceeb bokk na ci gën ci nit ñu indi ceeb jàngal ñu ko ci toggin wu baaxut ñu jël ko ndax lan bëgg a éliminer suñu wér-gu-yaram ak suñu njur te xamuñ ne ceeb boo koy lekk di ko toggee ndox doo manqué màndi yu tey ñaata nit ñooy jàmmal problème mu ndox màndi yu problème mu walax ñaani ñaata nit te nga togg ceeb ak ndox def ca soow di ko lekk ku manqué ndox màndi yu wala muy ndoxum jigéen bu dee jigéen dee ko defee noonu nga xool fekki fan nit buy lekk ceeb ñu togg ko ni ñu ko war a toggee kenn mënu koo teree am njaboot toggin wi kay mu baaxut waaw li baax tey boo ko amee ba noppi Cheikh Saliou daana wax ne maanaam comme ci cere misaal leen ko mu ne cere lekk ko te siimoo ko dara gën koo doon posen ndax dafa bokk ci yi waral feebaru biir yi mu ne boo koy siim tamit ndox mi bu mu baax ndax su baxee cere ji day ñott cere bu ñoree amul njariñ te su ndox mi baxul tamit su ndox mi te itam ndox mi na tàng ndax su tàngu du siimu kon lu ci nekk dafa am xam-xam lu ci nekk dafa am xam-xam bu koy jàngale nit ñi bala ngay mën a lijjam dangay jàng nit ñi ak seeni cosaan xam seeni nature xam fan lañ jëm waaw
nga ñëw ci wàllu lekkin wi da ngay gis ku añ ba noppi naan ataaya waaw ku añ ba noppi naan ataaya mais loolu yow li nga lekk ban njariñ lay am ku añ ba noppi lekk xaal fii da nga koy gis Sénégal fii añ ba noppi lekk xaal muy fot boo xam ne xam-xam da ko dàq depuis junniy at ak ñeenti téeméer waaw salaay salaam dafa waxoon ne albatiix yaxsilu albatna xaslan wa yushibu addaa xaal dafay raxas biir dindi jàngoro yi ci nekk moo tax imaamu Suyuti radiyallahu anhu ca téeréem ba mu waxoon ne maanaam bokk ci liñ walay sa mahmudan noonu la ko waxee walay sa mahmudan baxda taxaam xaal dees ko lekk ci ginnaawu ñam nit ñi il faut ñu xam alxuraan li muy jàngale lan moo war a jiitu alxuraan lu mu doon jàngale wa faakihatin mimmaa yataxayyaroon fii da ngay gis ko xam day lekk ba noppi sax añ wala reer jël fur wi teg ko ci déedéet fur wi mooy jiitu aw ñam ni ki ay pom ni ki xeet yooyu danga koy lekk ba noppi toog ab diir door a dem añ waaye su ko añ ba suur lekk pom lekk banaan lekk xaal ko añ ba suur jël soow teg ci lu muy ñett soow naan la mais aw ñam la du tege ci aw ñam danga koy jël moom kase door a lekk aw ñam te mu am diir waaw mais añ ba noppi teg ci soow wala añ ba noppi teg ci xaal wala añ ba noppi teg ci ataaya li ngay lekk du am benn njariñ lii mooy li xam-xam jàngale fii da ngay gis ku boole ñaari yoo xam ne wóonu maanaam xaaju ma naan te dañuy dem ba aada woo ko ci réew mi ñëpp di ko def est-ce que togg ndawal gu doy wut mburu waaw ndawal ke boo xasee am looy doyee mbur jaxase ñaar yëpp wala jël jaxase sëpp ak mburu togg ndambe def ca mburu hey jaxase yoo xam ne fi ne boo ko waxee sax nit ñi seen fii di rëcc te mooy du xam-xam waaw ba ca gën a ti doon erreur nag mooy lekk diw te diw gi nga lekk du diw naturel diw gu ñu créé la diwu salade danga koy dégg ni ma baax na ñuy jaay diw yi man damay leeral rek diw yi ñu jaay ci marché bi lekk ko lu ko gën di fot man lu ko gën a doon fot xamu ko diw nit bu lekk diw gerte la war a doon mbaa diw sump mbaa diw déem mbaa diw new mbaa diw ñor mbaa diw olive gang lii mooy diw wala diw amande yooyu ñooy diw yi ñu war a lekk te sax diw yooyu boo ko amee ba noppi sax ne wërësu koo togg da ngay togg ba pare def ko ca wala nga boole ko ci la ngay lekk waaye di su ko baxal ci sawara jël naan da ngay rusi subaa duñ màggate ay nopp duñ màggate ay bët duñ màggate ay tànk yëpp dañoo kii dañu am problème am waaw sansel diw nii togg ci jumbo baaxul waaye looloo ko gën a bon te ñëpp ko aada woo ñëpp moom lañuy def waaye taxul mu doon xam-xam moom waaw togg diw maanaam togg ceeb def ci diw maanaam di ko toggi diw mara itaali waaw moo tax téere yi boo ci delloo bu lay jàngal lu ci bari ci mbir lu ñu war a lekk sax danaan la saaf sans diw mais bu ko diw laal togg ndawal lu ci diw wuti tey te tey fi nii ku reyu nag rek diw ngay wut ku rey xar diw ku rey ganaar diw kañ loolu kañ la bu nekk mbir yoo xamee ne sax dafa bëri ba boo ko tuddee sax li nga doon jàngale nit ñi duñ ko ndax dañuy tàyyi su fekk ne dëgg rek la li ma wax nii lu jar a bàyyi xel la ki bëgg a wér day dellu ci dundin buy tax mu mën a wér lekk yi mu war a lekk xool tey ñun gàncax yi am yépp ndeysaan ñu ne ko fi bàyyi gis ku seere sax dem di wuti garabi tubaab bi te fekk ne am na lay door gis ko amee saan gis koo xam ne yarama day xasan gis ko yarama ami góom mu bàyyi fi mbër boof gis ko amee jabet naan day jële garabi tubaab bi bàyyi fi saab-saab bi moringa gis ko am problème mu seere problème ko la bàyyi fi sump dem ci tubaab bi pare boole ko di lekk tàngal nag ak di lekk ko reket yeeg saaru meew yi sumu meew yeeg yëpp waaw boo amee buy looy doyee meew yow yor nga buy mu gën meew junni yoon ëpp ko calcium ëpp ko lépp nga bàyyi ko fi dem di surtout nag léegi sax gis ko góorgóor ba am buy mais da koy suukar fekk yàq na ko buy luñ ci suukar waaw xoolal daqaar ni mu baaxee yëpp dañ ko fee baax xoolal rat xoolal ngeer xoolal xoos xoolal su yooyu yëpp dañ ko fee baax
yi baax tamit ci nekk ci marché ba bu ñu ko jëndee la ci gën a baax dañ koy sànni comme ni ma waxee doomi naajo yi nga xam ne dañ koy daan sànni ca sën ba ca waasin tuur yi di ko tuuraale kenn daw ko nangoo kii te xoolal li ci nekk lépp nag. kon lu jar na nag ñu jàngaat jar na ñu tegaat nit ñi jàngalaa leen gàncax yi suñ bëggee wér te képp kuy dunde gàncax di fajoo gàncax lenn lu lay teree wér amut da ngay wér peut-être feebar yi yëpp mën naa ñàkk nit ñi ñoo ci nangutu jóge te nangu ñoo fajo man su ma toogoon fii di jàng di wax ñi faju ci gàncax yi ci njàngale mi ñuy def kant bi mënuma koo lim xoolal feebar yi gën a méttee kiski bii nga xam ne tey dangay dem hôpital ñu opéré ko te opéré bi garanti wut muy góor mu jigéen garanti wut buñ ko opéré mën naa ñëwaat gis naa ñu ko opéré ba noppi mu ñëwaat te boo naanee garab yi koy faj ba mu wér doo ko gis te xasum mépp rey na yoo rek nga dellu ci na nga meloon moo raxas kiski ba mu set li ma wax ni weer wi rek am na ko ci faju ba set taxaw di am doom ba yàgg nga taxaw ana xasum sump ana xasum xoos wala reeni xoos nga dellu di amaat doom ñu ne wocc ko fi ana manqué ay walax njaante góor ñim daal liñ baree ana koko ndoxam koko ana reenu déemu bukki xoolal xale yi sawlal ana reen déemu bukki yépp ñu bakko fi yoo xam ne amul benn yàllaa ko saxal dara kenn jëmbatu kenn suuxatu nga dem dagg ñëw fajo wér ñu bakko fi lii rek la kon doomi naajo yi maa ngi leen koy fàttali lu ko gën ci yaram doomu aadama bariwut ni ma ko waxee woon sànq ku bañ problème mu baat yi di dal nit ñi dee ko yëy ku amee xol bi metti mbaa resuy metti mbaa prostate dee ci ngëp def ci ndox baxal ndox def ca bàyyi ko 10 minutes ba 15 minutes nga xent ndox may def ci kudug lem mbaa kudug diwu olif naan suba ngoon nga wér garab yi moom dañuy faj ñoom newun fi di dànk wala di wàññi met déedéet dañuy faj te nga def ko traitement bépp garab goo jël tamit danga koy def traitement bu ko jël ñaari fan ñett rek ba déedéet waaw xoolal tey nit ñi li ñuy jàmbat ci problème mu kër yépp nga xam ne problème mu kër yi ni mu yaatoo yor soxna yàlla dogal mënoo ci dara néew doole yi ndax li koy ni mooy li ñuy lekk baaxut li ñuy lekk lépp diwu koy togg yenn yi machine a koy togg ak produit yi ñuy lekkaale day yàq nit ñi ba nañ mel ne dootuñ ko mel te ca ginnaaw bi fi dund gu baax gi nekkee nit daana yor ñeenti soxna du am benn problème ci wet googu te tey doomi naajo yi ak rees kuy lekk xaal baneen boobu tey baneen la lekk xaal ba nag yàbbi doomi xaal kooku moom fa la dellu ginnaaw yam lekk xaal da yàbbi doomi xaal ak doomi xaal ni mel ci bët waaw comme kombar doomam yooyu ak doomi naajo yi nit du ko jëfandikoo mukk di am problème mu kër jafe-jafe sëy yii déedéet wala gis nga gàncax yi boo gisee mu baax boo koy lekk ndax day am ay xeeti feebar yoo xamee ne mën naa toxoo ci sëy dem ci góor ba mu dem ci jigéen booy lekk yooyu nag yooyu lay dindi nit dana am kàttan sax dem ba yàgg mu néew ndax lu ko war a mooy dafa am feebar bu ko dugg xeeti garab yi meññeet yi loola la ñuy kal ba du am moo tax yàlla du def dara ci neen lu mu def rek xekkam la am na lu tax waaw illaa bi qadrin mahlum nit rek mooy def mais yàlla moom lu mu def am na xekkam boo tax mu def ko du bind dara ci neen doom yi ak xob yi ak reen yi defu ko fi noonu dañu ne ci suuf si di dem comme ñun Sénégal ni ñu ko gëmee noonu nga xam ne ñun jàpp nañ ne moom suñu hôpital yi moom te fi mu ne dañu leen a waroon forcer ñu boole ko ci di ko faja nit ñi demal Siin demal faneen dañ koy def te ñun fii kenn xalaatu ko te moom même docteur yooyu dañuy faj nit ñi ci seen garab yi ba noppi tourné dem di fajoo gàncax yi xoolal laaj waaw xoolal laaj tey xoolal naanaa dégg nga xoolal yooyu ni ñu baaxee problème bi am dana ñëwaat ci geneen gàncax incha allah maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan ñëpp jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen di ñaan su borom mu defal ñu ak wér defal ñu xewle ki taraaga te musaluñ ci mboolem lu yàq doomu aadama mbaa lu yàq ak ngëm mbaa lu yàq ak njulit di yeesal sama jëbuluwaat bu baax a baax nag ak sama taalube sama cofeel sama mbëggeel ci Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul te ñaan yàlla mu rey ñu ci mbëggeel googu faat ñu ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu